salaam sama gars yi si Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax comme d'habitude rek gan nga si chaîne bi wala ngay doog a tomb si vidéo bi abonné te nga laal cloche de notification bi ndax ngay mën a jot vidéo bi yëpp buñ ci dugal te ngeen di like vidéo yi baax a baax ndax moo ni gën a mën a jàppale suñ chaîne bi te nag dañ leen indil beneen astuce muy message important si WhatsApp. lan mooy message important boo ko déggee mooy nga nekk si benn groupe ngay discuter yi ñooñu lu bëri wala am PV nii sax am ñooy waxanteel mu am ay quelques messages yu xamante ne si daf la amal solo trop te bëggoo kaa perte nii si biir WhatsApp bi wala bëggoo kaa supprimer nii par défaut par yenn saa yi surtout si groupe yi man ngay nekk di discuter ba mu yàgg nga bëgg a supprimer message yu bëri ngay supprimer far juum supprimer wala benn message boo xamante ne si na def sa la si amaloon important bu baax a baax loolu nag boobu bañee ma dal la day ñëwal la nag nga ko yóbboo message important pour loolu day dem suñu WhatsApp ni wala léegi bu ñu duggee suñu WhatsApp supposons ñu dugg suñu groupe voilà le groupe Omzo bi suñ groupe bi par exemple ñu dugg suñ groupe bi xëy na mu bëri ay message trop ay vocal bëri na si trop am yenn message xamante ne si daf ñu amoon important trop léegi message yooyu parfois par défaut mën ngay supprimer nii rek comme ni ngay supprimer nga ñëw fii def effacer les contacts far juum message yëpp supprimer waale te am na quelques messages xamante ne si amoon na si njëriñ léegi bala nga supprimer boo bëggee yóbbu message yooyu message important nag ngay def da ngay ñëw nga def si ni nga appuyé si boo xoolee bii des kese yóbboon mais par exemple ñu walla da ngay ñëw nga appuyé si message bi lii mel ne étoile nii nga cliqué si automatiquement gis nga da ngay daal di gis am na benn étoile bu si nekk fekkonte ne da nga supprimer woon partout message bi du démarrer day des ba tey message important la du mën a supprimer waal même mën nga kaa def si groupe yi mën nga kaa def si discussion yi après boo ko bëgg a xool fenn nga koy xoolee boo demee foofu da nga koy fekk message important yëpp boo ñëwee si accueil bi nii discussion yaa ngi gis ni 3 tomes yi à droite nga cliquer si su cliquer 3 tomes yi à droite message important moo nekk nii boo xoolee sa courant 1 2 3 4 moo nekk ni message important ñu cliquer si pour cliquer message important waaye yaa ngi gis yii nii ñu gis fii yëpp ay message important la waaye yaa ngi gis ni te yii boo xoolee am na message yoo xamante ne si ne si ay discussion la am na message yoo xamante ne si ne si ay groupe la mais buñ ko defee message important rek automatiquement message yooyu yëpp day naati ñëw bokk nekk fenn quoi waaye yaa ngi gis ni yëpp ay message important la yaa ngi koy gis boo si bëggee déglu mën nga si cliquer nii rek automatiquement day daati ubbeeku nga mën kaa lire ak groupe bu xamante ne si bi da groupe la automatiquement boo si cliquer da lay daati yóbbu sa groupe boobu bi da discussion la en personne ni daf lay yóbbu foofu tamit lii mooy message important nii nga koy activer nii nga koy xoolee tamit voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di leen wax rek comme d'habitude gan nga si chaîne bi wala ngay doog a tomb si vidéo bi abonneel te nga laal cloche bi ndax ngay mën a recevoir yeneen i vidéo te ngeen di like vidéo yi baax ndax moo ni gën a mën a may doole si biir YouTube bi xanaa di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.